salaamaaleykum ñuy jaar mbokk yi kii dafay laaj ana lan mooy atteb wat sikim lan mooy atte bi ndax lu dagan la wala boog lu xaraam la wala lu ñu sib la ak lan la ci boroom xam-xam yi wax mooy ak maanaam li ci imam Malik wax ndax moom lañ tënk ngiruk imam Malik lan la wax ci wat sikim waaw ngeen baaxee ñu lool rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñoo ko déggandoo li mbokk mi laaj te mooy wat sikkim ci islam rawatina si mazhab Malik imam Malik mazhabam li si wér mooy wat sikkim dafa xaraam dañ ko xaraamal te loolu sax mën nañi mazahib arbaa yëpp dëppoo nañ si xanaa lenn ci Shaafi'i yi rek ñoo si dëppoowul ba demee tax ci xalil dalay wax ni la ki koy def dañ ko war a tëddiib maanaam dañ ko war a yar kii wat sikkimam liñ ci may nag mooy wala axsu bi tuuli waa ji bu jàppee benn jàppaat ñaar ñett mu des loolu mën na ko dagg mën na ko wat bokk amaa nag sikkim bi sëq nga wat ko comme ni ngay watee karawu bopp ci mazhab dafa xaraam donte alqaadi al iyaad wax na ci téere bu ñuy wax ikmaalul muallim bi fawaidil muslim dafa waxoon rek bil karaahiya te qaadi iyaad moom ci mazhab Maalik la bokk te moom ñu ngi ko àttee mooy karaahiya waaye li gën a siiw ci mazhab bi mooy dafa xaraam te ki koy def dañ ko war a yar ci mazhab bi wallahu taala alam